والصلاة والسلام على رسول الله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله gannaaw sant yàlla subhanahu wa taala julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam julli goo xam ne du nekk mu xayat dafay nekk xadra bi nga xam ne mooy idlaaq kenn du ko tënk ci benn jamono bàyyi moo ko wax alayhi salaatullah fii kulli tarfati yàlla moo jël ci moom ci bépp génneeku yàlla moo jël ci moom loolu la Omar ñaan doon sëkkër léegi xalay ka te bàyyi foofu demel moo xaatab la def wala àllay yi alayka salaatullahi mu ne kañ la mu ne fii kuy tarfatin ci bépp géndeeku rek yàlla mu julli ci ku tedd ki gis nga kenn war tax ku tedd ku Seydina Muhammad ku tedd ko moom ku dégg ku ne xaraamal nga gis kenn ku Seydina Muhammad moom rekk la dara ba képp ku amati li ñuy tuddee tranga sax donte mu nekk majaas tranga ba nga am majaas la am fu mu coiffé am fu mu yem benn tranga rekk moo am min asli ila abdi kenn moo ko am mooy Seydina Muhammad moo tax Baay Ñas su koy tagg da ngay dégg mën a loxo wasilatu tuna xam nga loolu wax la boo xam ne bu gàtt la waaye bu bëri lamb ay maanaam loxo ñeel la kan Seydina Muhammad al wasilatu baatu wasila nag mooy maqaam boo xam ne moom rek moo ko jaw wasila kuñ ko wax kur yuntal Muhammad xaram na moom rek la yàlla xool ne ko yaa ngi sa amru ittaqullah wa taqu ilayhi wasila bàyyi ñes rek gis ko nag xam ne kenn wata nekk wasila ci at mi bi kur yuntal Muhammad baa nga ko lahu wasilatu tuna yëgati ko lahu wasilatu tunal wa hiya li xayrin tustahal dégg ko foofu cam bu sa yëgale wax bii dégg li wax lahu wasilatu tunal ñeel leen daal Muhammad wasila maqaama bu ñu wax wasila boo xam ne tunal dañ koy am te kenn mënu ko am kurul Seydina Muhammad wuyee maqaam boobu tustaxal dafay xaraam léegi ci kenn kur moom lii la bay wax loo wasilatu tunal ñeen ñu te Muhammad maqaam bu ñu tuddee wasila maqaama la tunal boo xam ne da ngay jot da ngay am bàyyi nag kenn mënu ko am pour Seydina Muhammad wahiya maqaam boobu ñu tuddee wasila tustaxal dafay jomb di xaram liggéey ci kenn ku yuntal Muhammad lii la bay wax lu mu teg إذ كان سيد الرجال
الرجال وهو صفي المصطفى. léegi nag si bopp moom que moom kenn am xaam du jël du jamono bu nekk da koy am de iskaana gis nga ba mu nekkee mu yonent bi di xëyri di sang góor ñi iskaana sayid rijal wala sayida rijal ba mu nekkee di sang góor ñi la koy am waaw fii ko sang góor ñi du ko am léegi nag luy góor ñi ak kuy sang góor ñi ndax yonent yi li ñu for njabootam ci dal Muhammad muy nekk sang kanam mukk min Adama ila Isa ñëpp amul ci kenn ku ma nekk sang ci kanamam dañ ne ko góor ci kanamam farba bàyyi yës dafay wax de iskaana sayida rijal la wax ba mu nekk di sangi góor ñi wax doo la koy am maqaam bëri wasile balaa ko am rek nekk sama góor ñoo pare kon la ci dégg yéen a xamee na kon mu ne zahir bi mooy sëñ ma masahir yi mu ne ba mu feeñee nag la doon nekk nag sangi góor ñi sayida rijal lii la may wax dina wax ba waaxoo bu doy waaxoo bu rafet yonent yi min Adama ila Isa ñoom ñëpp mu dugguñ góor ci daal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yi moom kenn mooy góor ci biir nubuwatu waaye beneen ma xam ne liggéey ci biir nubuwatu ñu ko tuddee wilaayat te wilaayat boobu nag moom fu mu jugee taf fajjaran min bu ndubul safi te kooku mooy Seex Tijaan moo ko moom mooy indi wilaayat wala yàlla yi tamit amul ci kenn ku mën góor wala yàlla yi amul ci kenn ku nekk góor ñoom ñoo ay jigéen lañ seen jëkkër mooy Seex Tijaan kon ñoom ñaari góor moo am ñaari góor moo am góor nu ko ak góor wilaay wilaayatul tëju mu nekk xaatamul lawliyaa yi mooy Seex Tijaan beneen maqaama ubbil ko am ñu koy tuddee xilaafatullaahi tabaaraka wa taala xulafaa yi yëpp tamit ay jigéen lañ seen jëkkër mooy Cheikh Ibrahima Niass ñetti góor yii nag ñuy góor yàlla yi iska nag sayidal ba mu nekkee sangi góor nii loolu dana maqaam boobu alxuraan nag asa an yabsa maqaama rabbuka maqaaman mahmuudan maqaam yi sant mooy bii lañ sant ci maqaama yi yaa ngi am ittaqullaaha wabtaghuu ilayhi wasiila lu tax boo jaahiduu fi sabiilillaah gis nga boo jaahiduu fi sabiilillaah lu tax la'allakum tuflihuun pour nit ñi maa texe sariya kese taw nga texe gis nga tof la mu ngi ñëw ba tey tarixa kese tawul texe xaqiqa kese doo texe foog nga man doo texe bàyyi ne ko jëm bu shariat moom waajur bu ñëwee yonent boobu maa tariqati wa il xaqta waroon wasiqa kii maqaama la boo xam ne moom rek moo ko jogo te moo koy jëg ci ajana ko jogo ajana moo tax bu jógee ajana moom rek mooy nekk wasila ñëpp tamit day nekk ay jigéen ci kanam ajana bi fa duggee encore moom rek mooy wasila xam wasila mooy góor ñi muy jëppaan ay jigéen yi doon xataa ci ajana moom mooy maqaama mu ci biir ajana baa ñes moo yéene ko ci ajana bi ne ko àddina bu ñu fa déggee benn góor moo fa am muy dal Muhammad gars yi di seet ñu ci xayma yi indi woy boobu. hurul maani fi lqiyaami wa zawjuna almustafa bil mustafa nil naktafa. bii moo tudd entreprenariat ci tubaab entreprenariat mooy damay jël benn affaire kale ko fee pour jël sukkutu ko. yonent bi moom rek mooy nekk góor ci biir àjjana ñeneen ñëpp tamit ay jigéen la ñu doon yomal xam ak aj benn góor a fa nekk mooy dal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam léegi nag continuer iskaana si dëgg jàng tolloon wuuma de waaw li may góor moo tax woom yonent bii nag nga xam ne mooy nekk sëgg góor ñi keroog wuti yow moom woo mooy tamit al Mustafa mooy ko as sañ ku sañ al Mustafa dafay dàqtale mooy kuñ tànn kii as safihu mooy ku sell ki safiyu sallallahu alayhi wa sallam
kon keneen koo mën a di ko yontu bi ma ne ko wasla amul jàpp bi képp kaw wasla te yontal Muhammad haram am wax loolu la bàyyi woy nag woy bu soxla nga nii bu rafet bu tëw ci xam-xam nga nii loxo waslatu tunal bàyyi des ma rafet wax waay له الوسيلة تنل وهي بخير تستهل إذ كان سيد الرجال وهو صفي المصطفى non lii dafa rafet loo waslatu fan waaye tunal ñeel ñu tabasa ñeexal na ko yonent bi maqaam bu tuddee wasla maqaam wasla yonent boo ko moom te tunal mooy maqaam ko dañ ko war a am te kenn du am nag jombante kii kenn ku ñu dem sax waaw kenn la koy dox et bu ñëwee ba moom nga xam ne mooy nekk sax góor ñi da ngay door a am doo gaaw am de mu ngi doo gaaw am de ba mu nekk sang góor yi góor ñi da ko def sallallahu alayhi wa sallam yonent Yàlla Muhammad sallam moo ne moomu nag billahi la ilaha illa huwa foo ko xóot pour que Cheikh Ba gis na ko gis Baye Niass dafa wax moom Cheikh Ibrahim rek simplement moom Baye simplement rek la pour nga bañ a sori bañ a sonal sa bopp waaw pour nga bañ a sonal sa bopp mu ne képp koo da nga bëgg daal Muhammad da nga ko bëgg di ko sàkk mën nga ko am mën nga ñëw bi waaye nag condition bi nga amee mooy bàyyi nga fóot sama xet man Cheikh Ibrahim woy ko فمن يتعلق بالأمين محبة ينال كل ما يهوى بسم أري لين بدم بايلا ومن يتعلق بالأمين محبة كل بقى حديث ينتهي محمد جيمبكيل ينال دانكو أم ده waaye nag amee man bàyyi bi sàmmi ali ji ci fa sama kat man bàyyi ci nga am yu tànn ma saa si sama kat man bàyyi soo doog am léegi luy kat ak bàyyi mahabbatu quti wa unsi wa nusrati wa dir'i alladhi yabqa biduni furud léegi bi ñu layee luy kat ak bàyyi bàyyi boo wax luy katam Baye Niass moo bind luy katam moom Baye nee na mahabbatuhu arrêté la taxawal foofu mahabbatuhu doy na kat ak Baye Niass mooy mahabbatuhu léegi kuy mahabbatuhu yàlla mooy mahabbatuhu moo ne kuntu kan sa lam fu ahbabtu mahabba baa ngi nii mahabbatuhu mooy foog nga xam yàlla mi nga mooy sa borom foo xamee ci dama man kon mahabbatuhu ci Baye mahabbatuhu kër Baye fan la fii mooy aw la Baye ci Baye mahabbatuhu mu ne xuluti kooku mooy sama dund kon dund ak Baye ci Baye lan la wa unsi mooy sama wéttal la Baye ci Baye lan la wa nusruti mooy ndimbal la Baye ci Baye lan la wa dëri bi suut la ilaha illallah mu ne ko bu bokkal ba ko sonn du la ko tegu moom lii ma kër shawra la xam kon ku xatal Baye fii nga ñëw fii la Baye di xëy xëy nag kat ba ñaar la xëy ñaar la ba ñett sa xel bu la neexee xel ko xanaa bu la xëyee nga ne nga bëgg mu dem mooy xel gu bon wala ka nga bu la xëy nga bëgg mu des zahir moom bakkan koy wane bakkan bii mooy wane xel gu neex ak bu nax te Cheikh Tidiane ngelaw yi ko Baye jàngale mooy bii upp bu neex bu naqare wéy muy boobu encore أمر كل الوجود في كف سيدي من كريم وسلوم منك النسيم باي ما نجي باك Cheikh Tidiane sangam la moo tax Cheikh
Tijaan nii bàyyi na ko amru kullu wujuudin fi kaffi Seex mbiram mboolem am gi wujuud mboolem am gi yëpp seen muy mujj na ko Cheikh Tidiane amru kullu wujuudi xam nga ne loolu leer na parce que alama asma xam nga ne mbiram asal fu mu nekk mooy kawlu bi fu mu buuti fu mu nekk asamaan si mooy kawlu bi fu wilaay nekk ci kawlu bi kalaafa ci kawlu bi naasa ci kawlu bi kon amul ku ñu wuti fi fi sekk micri bu samoo mi nag micri na seet ngelaw bi ëpp nag te neex lool ak bi naqar lool ba nga jël yëpp ci loxo sëñ la jógee ki muy ëpp mu neex na kala mooy ki ko nangu waaye ki muy ëpp mu naqar ba nga jël mooy ki ko inkaar sallallahu alayhi wa sallam lii la bay wax maa moytu loo wasatu tunal tey kooku ma xew tunal sallallahu alayhi wa sallam non woy bi su ko bàyyi moo di woy daanaka damay bëgg a téye est-ce que sama gars yi ñu ngi déglu lii may wax non dégg nga gars yi ñu ko firi sax dégg naa gars yi ñu ko firi xam nga dégg nga gars yi ñuy firi may leen wasatu tunal ah waaye woy bii mën na ca faral waaye dafa rafet te woy la boo xam ne bàyyi ne dafa xaram ci kenn ku dul Seydina Muhammad waaw doo ko fekk ci mukk ci wasila bu wér ci yàlla te mu nekk daal moo tax Alxuraan teg la leen bi li ma koy tax la tax il wasila pare lu mu ñett ay la bàyyi firi yi wasila ñett ay la bàyyi firi wasila benn mooy ban mu ne ko qul in kuntum tuhibbuuna llaaha fattabi'uunii yuhbibkumullaah kon lii xaram na ko ci yonent bi xam nga ne indi la dama ngay wax lii beneen bi ma ne wattabi' sabiila man anaaba ilayya lu tax su ilayya ma jóg wasu na nga maas na yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal asyi yuriiduuna wajhahu ñetti aay yi la bàyyi ci firi wasu na te ñetti aay yëpp ci ko mu wàcc Seydina Muhammad lan moo tax ñu mën a ñetti aay nag bàyyi moo gënaaw ñetti aay mu fi xam nga beneen mooy nubuwwa beneen mooy borom wilaaya mooy bind bi ci xilaaf ñett yii moo tax bàyyi fi ñetti aaya yii nañ ci mooy wasila waaye léegi nag kañ lee war a yàlla ñu tax la mu tax boo tax ili wasila nag kooku may kan moom kon kii moo tax ili wasila ñetti wasila yaa ngi nii nag ak mutataay bii yéen lay woy moo tax doo wasilatu tunna law wasilatu tunal waaye ne xayrin tustahal fi ngay taxaw fi nga ko gars yi dégg wax yi wasila boobu wax yi tustahal dafay xaram jomb li xëy na kenn ku ñu dal Muhammad waaye xale yi dégg li may wax nee na wasila xaram ni ko wax kenn ku ñu dal Muhammad kon maa diw mooy sama wasila du dëgg ñun may wax kenn ku diw mooy sama wasila bàyyi ko waxante fu mu ne waxiya wasila boobu lay wax waxiya mu ne jàng ko doo ci wasila waxiya moom wasila boobu tus taxaw dafay jomb de xaraam lu tax liggéey yi te keneen ku ñu dal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñun de kenn ko woon iskaan wut bi sëy nga du jàll ma taw nekk ba dee ba nekk sami na góor yi ne muy la koy doon doon wa huwa safihul Mustafa woo moom al Mustafa mooy ko tax as-safi mooy ko sell gi su fekkee da ngay xaddam wala woo moom as-safi mooy ko sell gi al Mustafa mooy ko tànn gi benn la rek sallallahu alayhi wa sallam kuñ tànn dañ koy tànn nag tànn ko ci tànn ko mi ngi xiyaal yooyu bàyyi di jàngal. قد اصطفى المصطفى من مصطفى واصطفى من اجل قربان. xool yi nag قد اصطفى المصطفى من مصطفى واصطفى sal Moustapha wasafa xa illa ñeenti safa ci benn wéytu bi demul ñeenti tànn ci benn wéytu bi demul moo tax bàyyi moo mën a wéy bàyyi moo leen juróomi jant ci benn wéy jant nga wéy ko 5 fois ci benn safar te wéy bi demul bay jant lama tabata xaama samsin benn ngo samsuha ñaar baanat bi samsul Mustafa lama tabata xaama samsin samsuha baanat
شمس المصطفى يلا قد اصطفى المصطفى من مصطفى سن مصطفى من اي ياو ñeent tan def ci benn wayto bi dem juróomi jënd ci benn wayto bi dem ay nañ sant Cheikh Ibrahim kii moo jar ñuy wuti moom wasila ñetti wasila yaa ngi nii wasila nu wut yontu nag junu wut wasila topp ko su ko yee ci wilaay wasila toppaat ko wala sa baa ngi noonu dugg ci kilaafa wasila toppaat bu taxee naasoon nag ma ko was wàcc ci moom muy ramoon a gaa yi ci biir àjjana toog ci biir àjjana di ramoo gaa yi ci biir àjjana lay ramoo gaa yi moom moo tax Alxuraan nag waqal ahmad la si saddaqanaa wa'dahu wa qaalu wa qaala ñu ngay wax ñun xaqaayiq ya am na xaqaayiq ñooy wax ne wa qaalu alhamdulilah si saddaqanaa wa'dahu li yàlla doxalul fekk nañ ko muy dëgg ñun te bii ma ramul nit ñi mu ngi nii juróomi xaqaayiq ñoo koy wax Nuhun Ibrahima Moussa Insa ñooy wax nii ci kan ci biir dara tey nag soo ko bëggante neel ci biir tey samaan tey bisari samaan ne kës loolu Cheikh Ibrahima waxoon kon ñu ngi gërëm seexal islam ci ay waxam ak ay jëfam te keneen ku Cheikh Ibrahim bi lay soo ko wéyee ñett ngay wéy li bàyyi wax ne ku wër tagg keneen ku yónte bi sa tagg bi da ngaa dof mbaa jëne moo satt waaye kuy ku Cheikh Ibrahim billahi lay sa wéy dafa yow da ngaa feebar da ngaa mën parce que koo mën a wéy day nekk ba des te bàyyi moom su ko see ba taxaw maa ngi gën ci yàlla mi doon sama bakkan bi bàyyi des bu ko see ba taxaw maqaam sara ba taxaw tëj nga maqaama yi benn rek muy génnaat nag te boobu mooy saxam bi maqaam baay bu taxawee ba di tëj maqaama yi di ko tëj maqaama yi bàyyi na borom maqaam wàcc Seydou Dial ba tey بمولد الهادي البصير waaw ba tey سبقي الصغير والكبير رحما لذاهب النكير أو حاسد قد هنفا bii tamit da ngay sukkutu ci kuy bàyyi sukkutu mooy nga dem yàgg nga téye benn way sukkutoo ko pour nga mën a dégg nga demaat ñu ne ko bàyyi la mu ne bi mawlidi haadil basir bi mawlidi ci juddu nga xam ne mooy gi daakoon bi te muy dégg laakoon bi lii ngay wax ñetti mbir la bi mawlidi haadil basir ñetti masa ñëwaatul ñetti day ñëwaat foog ñetti ñëw ba bi mawlidi haadil basir loolu yëpp yëpp bi gasal na waaye sabkiya ci laay am man bàyyi ci laay am lan ci laay rawee man Cheikh Ibrahim ndaw ñi ak mag ñi ndaw ñi ak mag ñi ndaw ñi nag xam nga mooy ñan yonent yi ñooy ndaw yi mag ñi mooy wëlu yàlla nga ne ma la ma ne yow déglul man bu ma joomal wala ñoom ak yonent yi waaye nag wala ñoom mu jafee waaye ñoom mag yéen da ngeen déglu diine gis nga leer moo jiitu lëndëm dafa dabaate waaye leer ko jiitu woon na lan ñoo mat leer ñëwaat nga kontaan fekk leer ko jiitu woon na moo tax liir boo gis rek ñu ne ko leer xam ne liir bi égal leer gi leer gi ñu njëkk ci moom xamul kuy ndey xamul kuy bàyyi yàlla rek la xam te yàlla rek ba man wax moom ndey mën tax bàyyi mën tax mu jur bu bàyyi bu yaay di waxee bu dégg bu xam waaye bu ñu sëkk rek te nga woonu yow waaye yow yàlla na dara yàlla mu wax yow xam nga boo ko wax yu wala kay wax yu affaire bi sallallahu alayhi wa sallam kooku léegi kese la am bu nee ba nekk mag nag ñu koy won ay hijab xool sa bàyyi hijab la mu xam bàyyi yàlla rek ko ci bàyyi xool sa yaay mu xam yaay yàlla rek ko ci yaay piig sa oto bi mu xam oto bi yàlla rek ko ci oto bi sa maam mu xam maam yàlla rek ko ci oto bi lu mu xamal yàlla rek ba dee ba xam lépp yàlla rek ko ci lépp buddu meng root na wér xam nga mooy la buddu meng saan sala moo foog ñu wax buddu meng root na wér na lu root amaana ma réer na la buddu meng root na wér na bàyyi këf amaan bi taxaw na sala ustaaju li bi am daay yi tay bàyyi na li muy wax day la waa xaaral tuuti waay sama gars yi kontaan ngeen waaye maa ngi gën a kontaan bàyyi dafa wax ne bàyyi mooy wuy yonent Yàlla Muhammad lii non nañ jël waxu bàyyi nañ jël wuyu bàyyi di ko wuyu lii moo rafet bi mu
bi aadil basir saqqiya sakir wal kabir lu tax rahma li saahibi nakir aw haslin hadafa loolu la may bàyyi wax loolu mooy lan yonent yàlla la sama juddug Seydina Muhammad mu ne màggal ko kooku mooy haadi moo lay gindi boo ko màggalee tey moo lay gën àjjana boo bëggee ko àjjana kii la màggal ko waaw rahman nag ku nekk ku naqati inkarkat boo mën a gis ba mu nekk naqati man bàyyi fa la rawee gars yi man juddigee ci la rawee mag ci la rawee ndaw man sama aw hasil tax ana fa wala kuy iñaan ba cee nga far wala jum jàll ma ceegal soppal wala jum jàll far da ngay iñaan ku iñaan nag dëgg sànni moo xool yow tudd alxasidu la yeesu ku iñaan du dëgg sànni te boo ko si wéri juddi gi rek iñaan nga na ko iñaanee la nit moo iñaan gàmmoo ni mu fooree dafa wàcc ni mu neexee nga iñaan yéen tudd sana baran nit la koo man kenn mënu ko gàmmoo yaa iñaan yow Ibadu Rahman bi yaa iñaan yaa soxor non Ibadu Rahman yow kay war nga tëj sa bopp lenn lu Iba yow doo sax di tudd Iba sa bopp Ibadu Rahman waaye baax na tëj sa bopp moom Muhammad taxut nekk Muhammad maa la waxal li te Ibadu Rahman bi am xam wax sama dunu ko alisina yàlla mu ne yem suda ala arde xaw nan te ñoom wisa xaatimum jaahiluuni xaaloo salaama jaahil mooy la mooy ñu ne yonent bi rek jaahil mooy kuy yonent bi pour yonent bi nit la koo man ñu dégg ko nit la comme yow alquran nee na adda bi awlaa bi mu'miniina ak nit la comme yow ko mooy gën a yees ko te moo reen yow rayaanoo jullee nga roy ko mu xool nga roy ko mu asal nga roy ko te ba nga roy ko da ngay roy rek nga ne mel ni ngeen waxoo dëgg alquran ko war nañ mi Isaa Hawa man dëll saxib bu ma xaw te kooku mooy tuxaan na Hawa te yow da ngay kàcc moom nag moom mooy tuxaan na Hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa xaalis sadidun sumatun wa huwa bil fuqil a'laa ci ko yi mel ni ko ba subhaanahu wa huwa bil fuqil a'laa foofu la sama danna si nga mu ngi gis mu ngi jege bànn foofu danna fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa mu ngi mel ne xalaat ko ci ga nag foofu am na ngëlmaan yi xalaat ko ci gars yi naan buum gi ak buum gi déedéet nii buum gi xam xalaat ko ci mooy lan catu fett bi nii boo ko téye nii xala mooy bii mooy benn cat bi xocc gi mooy beneen cat bi waaw cat bi ak cat bi la ko daqal benn cat bi mooy cat bi mu mel ne bépp dugg bi jëm bépp dugg ba ca kaw cat bi ak cat bii la lii may xalaat ko ci fa xaana qawsan aw adnaa fa awhaa ilaa maa awhaa yàlla wax jàmba la ko wax yow li la wax yow leen dara ngaa nit la ko man yéen da ngeen mën a tooñ saay-saay yéen da ngeen mën a footu nii sax da ngeen mën a dóor parce que ngeen gëmul diine wala yàlla yi ngeen di wér ngeen man du seen morom wala yàlla yi du seen morom allah ina awliyaa laa ko ali wala wan nga sunu mais bokkoo ci da ngay tiit yow ngay afale di tiit ak bala maa day ñuy dagg ay tubay naan dañuy moytu ko sobe suba am na sobe yoonu Yàlla nee na sama suuf si yëpp laab na yow bu jàkka julli fay neex yow nga bëgg dagg tubay dañuy yëntu nag ñu ne la ji suuf si laab na yéen a bëgg indi ci sobe yow sobe kay sobe ci war a nekk indi ma ni mosul koo na nekk sobe yow la yaay sobe si loolu la yàlla wax indi ma ni mosul koo na nekk sobe parce que yàlla indi ñetti ay rapport ci bokkal yàlla yàlla inna laa man yushrik bihi fa lahu man yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'iidan ku bokkal yàlla yaa réer ngeen man ne du jeexati ba'iidan wa man yushrik billah faqad iftara isman hasiima ku bokkale borom bi yaa duudal yàlla yaa ngi kacc bu mag wa man yushrik billah faqad harrama alayhi janna foncé mi am sax ku weddi yàlla ku ko bokkale doo dugg àjjana kon ina sirka ismun hasiim li màgg na te aaya bu njëkk ba lay yàlla yoo naan ba'iidan képp ku yonent Yàlla Muhammad
yi tamit yaa réer gu bëri parce que yow xamoo ci di dara nga ne sa yëngu fa waaye ci biir yëngu bi Cheikh kuy Cheikh Tidiane faqat iftara isma hasan yaa duural nga yàlla fanaan nga yàlla parce que yàlla mooy wël fanaa wël wël lii te wël yàlla mooy Cheikh Tidiane fu ko wér di ko nii nga nag beneen bi nag ku yàlla mooy ku ko bokkale xaaral na ci àjjana lu bàyyi mooy àjjana bàyyi mooy buntu àjjana ba ma lii bu nii fi ñaanti yow mi naan bàyyi du àjjana déglu lu baax bàyyi na bu ma lii bu nii képp ku bëgg man Cheikh Ibrahim ba ma ne yàlla ak ku ma gis koo bëgg gis ma léegi mbëggeel kan la Seydina Muhammad kuy gis Cheikh Tidiane ñaar ñii la bàyyi boole soo paree fi ne te pol li bi daal moo tax faqal xam ma xali jàll waaw boo paree boo lañ dugal aja léegi maa tax Cheikh Ibrahim buy wax sax da nga dégg muy def tawassul ci Cheikh Tidiane naan yow ma xam bu sax taxawee muy ma kenn mu di ko dugg aji na ku du Cheikh Tidiane ndeysaan sa ngam la ak mu ngi Cheikh Tidiane waaw yéen gaa yéen ma aji na ba pare kon mu dugal Cheikh ba pare moom waaye yéen ñi xam yàlla dëgg yéen ma aji na ngaa moom waaye nag wax dëgg yàlla nag bàyyi moo jëkk dugg tey bàyyi moo ne maa njëkk dugg na fii dafa mas naa fi ne maa njëkk dugg ak sama gars yi duggloo saxabul xaddim daa boo dal wala solo sax xoolal sa saxabul xaddim man nga boobu wax bëy boobu aqulu saxbi wa ahla mawaddati fa qaala udbirana saxbal qadimi lii wuyu bàyyi la mu ngi ci diwaan sitti diwaan sitti la nekk te diwaan sabaxala diwaan bi sabaxala du sitti sabaxala bàyyi mu ne ñeent sama taalibe bi kaay leen ku dugg leen sabli xaddim yéen saa bëri xaddim mooy bàyyi mooy xaddim bàyyi moo doon xaddim ca pep ba dugg ba nga ci woon bàyyi yoon nag ma ci kub bi taxawal sabli xaddim moo jiitu bu doon xaddim moo bàyyi ca asam taxaw ci biir classe taxawal ne ne sabli xaddim yéen saa bëri ko jiitu woon jiitoo pare njëkkaat mooy sabla kooku la buñ diggee pare léegi kenn du duggat moo tax bàyyi dafa wax ne ku ma bëgg te gis ma la waaye bëgg ma te gis ma gars yi nag di réeréelu bu ñu xutba seen xutba yooyu te fële ñuy wax si université xawma ay wuyu bàyyi bi li ñu xutbaa ñoom ibaadu yi pour incar bàyyi ak dëggal bàyyi si ñu wax nan ko bëgg ki dëggal bàyyi mooy kat yow xam koy bàyyi boo xamee dee moo tax bàyyi koo xam da ngay dee yaa xam wet moo tax xamoo ko moo tax waaw te bàyyi doon lul ko dee ndax atasarrafu ila fil mayit ma pare ma sopp la ko coono ba dundal nag la ilaha illallah ndax atasarrafu ila fil mayit non suñu waa ji góor la bàyyi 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 dafa ne boo mën yëpp nii boo mën yaraa nii la wax comme yow bëgg ko gisoo doo dugg àjjana moo tax mën na ko ko ingaa saay bi lii mooy saay bu nekkee saay bu nekkee aw xaaj xat ana fa gis nga yi bàyyi woon bii la kon nga wéy bihi uraji milki waaw riqaaba uli sirki dëggal na ko min duni sawqin ifki waaw wala bi makrin yuxtafa dina bàyyi wax fii bihi ci dal Mahamad uraji lay njortoo milki sama mbuur man chapane boole mulk mooy nguuram mulki mooy nguuram waaye milki ngay wax sama nguur man chapane waaye boole mulki nag mooy nguuram moom nguuru kan comme bàyyi mooy woy kii bii uraji loo war a wax boole mulki mooy nguuru kan te bàyyi mooy nguur gi parce que moo tax ci malakut te mulk ak malakut ñu jokko kon bii ci dal Mahamad uraji laay yaakaar man Cheikh Ibrahim milki soo moom milki soo moom ku moom xam ne du bàyyi fa la ko dugal dinaa su la ko dugal kon moo ko moom gis nga milki foofu nag rikaabu uli sirki rikaabu man bàyyi ma tax ko ndol dem wala bokkalkat yàlla yi yàlla wax noonu ñu indi sa ba asuma yële yàlla bu fayee ñooñu ma tax seen ndol dem dammata leen dammat seen pooj ki gëmoon charia boo xam ne xamu ci dara nga yow mu naan na njàng sunna daa xam luy sunna mooy gàmmu sunna mooy ñëw di gàmmu xaqiqa nag mooy ki ñuy gàmmu xam mooy farta bi
ki ñuy gàmmo may farta gàmmo gi ci boppam ñi ngay def noonu ñu ñuy sunn yi li ma suñu tamas doo ko ma sunn kon bàyyi ma ci ubbi wala ji milki riqaabu uli shirki wala bàyyi leen mindul shawqil ifki wala ñu bëgg a yux dafa mindul shawqil ifki xam nga mooy maay dama sos dama formé ay kàcc mokk ma la dama def la maa ma boole ay kii pour oote rek dama def la man Cheikh Ibrahima dëgg laa wax te yow mii xam ma xaama bàyyi xam li bay wér parce que sifa dafa ñëw yonent di ban ban yonent yi daaw la di tëkk lamb di lagg ci lamb nubbu yonent daal si ñëw effacé leen il faut génn mu leen commencé lagg ci lamb bi soo ñu effacé leen ñaari gaa yi taxaw na ñaari gaa yi taxaw bii nag ci yu taxawoon bay nag waaye des waay bàyyi loolu kenn suñu ko nekk loolu la ilaha illallah ci màkkam yontu ba naasu bi wax na dëgg nag ci yontu bi la ko de te xam nga yontu lu ko tax a garab yontu dafa ñëw ñaari yoon ci bi yàlla bi moo tax gaa ñëw xam dafa ñëw ci nduggootu indi sariya lu fekk ci indi maa def moo tax naka de xam dëgg la de moo tax bàyyi ko te aqara baxda rusuli uhu muqaddamun fa digtun bi digtin xëyraw xamagul تأثر بعض الرسل وهو مقدم فجد بدد عير القلب واللبان سخباه نس يعني به أرادي ملكي رقم أول الشرك من الشوق الإفكي ولا بمك يختفى يعني فاهم به أرادي كوني قطبا لهذا القرن سلطان أهل الفن أعفو ملاذا صرفا نيسان باين بيجي جدا محمد بيجي بتوس بيجي رك بيجي كي كان جدا محمد لم فبال لم فبكم نه أوري لي نك ما كوني سما نك من شبرا سما نك جفان كوبان دو كوب باي فان جهاز كارم تكرم بيما نك لا فك yaa xam xar bi ca xam ne bii laa jógee pour xar ne bii ma nekk xar ne ban la may nekkoon du xam ne bii laay xar ne ngeen xurbu yaa xam xar ne naan nag foofu lu fa nekk sultaan ahlu famille nag nekk buur nag buur la xadar boobu kam buur xadar maa maay buur bi parce que maa booy si leen ko tëj ko may buur foofu ahlu famille waaye nag ak foofu maa ngay xëy man Cheikh Ibrahim man sa foofu mooy ñu baax ñu jiite woon ñëpp ñu baax te jiituwul YouTube baaxutul jiitutul seytaan nag bàyyi kenn taxaw ci biir xilaafaam nag xool ci kanam xool yu tal Muhammad ci kanamam Cheikh Tidiane ba tax ci kanam bàyyi ak foofu sa sax ak yàlla waaw sallallahu alayhi wa sallam ak foofu sa sax bàyyi wëy dafa day waar mais wëy yi dafa jot ñuy toog par kenn di ko wax nang te doo aal sax doo sax aal ay man ama ñaan nee na bu sañee bu aal waaye man damay aal rek xam man lii la nii ma soo tabbee am mooy wax bu baax. man bu soo salaamaaleykum dama koy rus. loolu jigéen ñi mooy wax góor ma toog loolu góor dafa war a dund. ma ne góor waaye salaamaaleykum xanaa yow gel nga. ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim. di ko ndokkeel moom Baye Niass si wéy bu jëkk dana kuréel Baye Niass bi laaj mënoo gàmmu ndeysaan léeg-léeg ma diggee sama mbokk yi nag ay sama ay mbokk yi wax naan ku ko gàmm wax gàmm nga sali fii ngay ñëw waaye ñëwal kat Baye Niass moo gën ci yow li ngeen wax nii Baye Niass wax nekk fay li ngeen wax nii ki nag doyee ni da ngeen ay max jóg coow nahnu l mahjubuun yéen ngeen ay max jóg gisoo yàlla ngeen a yuntal Muhammad rey seetaan ca Fass bàyyi nag moom indi fii yuntal Muhammad na bëri moom Cheikh Ibrahim ne utul ko mën ma tax jot naa ki paasaxoon kii ku paasaxoon kii bu am fuutu man bakka te jot naa kii teew sama kanam woon sama kër jaalu sama gars yi buy kursoo asma kaa may jiitu asma nit ku ndi may jiitu loolu mas naa la kan lay wax da wóy rek kan bàyyi da wóy rek kan lay wax waaye bàyyi daa wóy di utul ko man ma tax afut man bakk dañu sax bëgg a as bakk góor yi bu ñu rawantee góor ñi may jiitu
أدرك من مضى أفوت من بقى وإن تضابقا رجال أسرار أقدي لكل الأولياء والعلماء كل المراد مفردا وعلما. xam ne lii ko bul firi dee lii ku firi wuy da ngay fa wuy fi rek ba pare dee ngeen yoon parce que xam nga ne kii li muy wax yow at na ko loolu moo tax Sénégal dañu am problème ci Cheikh Ibrahim bu rëy yéen Sénégal yi da ngeen am problème ci Cheikh Ibrahim parce que seen sëriñ si ngeen àndoon démb ñu fekk ñëwaat Cheikh Ibrahim dañu wér bàyyi moo tax dañuy incar bàyyi du ko wér parce que li bàyyi ordre nañ ko mu lan la te ki la tiim ki la mën dëgg ci pël lay dóor bàyyi da ngay suuf te su ko nëbb woo yëpp dafa nga nekk njool mooy seen dàmba njool la foto dugg seen wilayet ka fa nga nekk njool mooy Cheikh Tidiane kalaafa ka fa nga nekk njool mooy bàyyi ñii ñetti njool ñii ñoom ay njool lay te ñoom gudduñ ci gàttu ñoom ñii ñooy njool yi ko ñoom naan da ngaa tungani nga dañ lay mën a tum baa ñu lay hey waxatu ñu dem jàpp sa bopp sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi gërëm Seexal Islam ci xam-xam bu tedd bii mu ñu andi yéen mbokk yi wax naan képp ku bëgg a am gàmmoo gu sell gu am sunna ñëwal dëgg sàngam da ngeen njuum loolu njuumte la bu la nga wax wax bu ñaaw la islam ni muy yaatoo xam-xam ni muy yaatoo ni yàlla yaatoo ngeen bëggoo tëgg ci benn maxaam boobu xam nga lu njuumte la tey fa koo tëgg sax ni ko dum waay koo xam ne yéen ñoo xam ne yéen da ngeen doon yàlla ngeen di ko gis seen sëriñ si barki ne mooy ñu tax naan lan traa nii ñëpp di ko dégg ku dégg bu ñëwee lan yàlla ngeen di ko gis tey ngeen wax ne comme sell fii nga ñëw nan sa daam isa amal ihsan an ta'budallah ka annaka taraahu ka annaka taraahu illam takun waaye nag fa illam takun soo fi nekkutul taraahu gis yàlla Allahu akbar yéen ngeen ñëw bëgg a dem naa ku bëgg am gàmmu ko sell daal da ngay ñëw fan dëkk boobu rek gis nga dëkk bu sell amul léeg-léeg nga naan dëkk bu sell dëkk du sell nit ki mooy sell sellal barab ba ma tax barab gëmul barab suuf boo ëppante dañ ko jàll suuf boo ëppante dañ ko jàll rek moo tax gar barab guru barab la tax na ñu naan mbàkke gën ci dëkk yi xam nga pourquoi dafa wàcc tax te mbàkk ak mbir buñ ko ciwee mbir mooy bu doole parce que da kon mbàkk mbir la mujj ko tax te mbir la mooy kër Cheikh Tidiane ah mbir mooy kër Cheikh Tidiane waaye fa ñu suul waaje ne moom kër Kaw la yaa taybatal Mustafa يا طيبة المصطفى يا طيب رياك والحسن أجمع يلقى من مهيا. xam nga lii tamit bàyyi bu ngay wéy dafay nos xam nga bàyyi yaa taybatal Mustafa et yow tayba kuñ tànn ki yaa tiiba rayaak yow borom parfum bu nekk ba gëtt bu nekk wal husnu taali moo leen taali ak ma ko yëpp xoolal yulqaa mi mu hayyaak yulqaa ñu ngay fekk sa kanam yow kenn moo tax bàyyi na ko badali mu hayyaaw kay amaani wisaaloo ba ma naana siral ak kasara sant بداني معيا باني بسرا ومن نال سر المصطفى أكثر سمجا. yéen Muhammad képp ku ko gàmmoo te gàmm gu sell da nga far nag moom waaye kuy gàmmoo nag yow yontu yàlla ba mas ba nekkoon Makka yontu ba xool amoo gàmm xamuloo am dëj nga am dëj yow da nga war a dëj waroo gàmm waaye bàyyi si man war naa gàmm parce que liir bi mu war a gàmmuwaal xam nga saa yi nag bu ne liir nag bul xool sa liir bi mënoo ko jur yow sa sëy mënu ko jur liir bi ku ko xamb léegi moom xaju asamaan suuf liir bi xaju fi wala samaat wala ne si yàlla ba du mu asamaan suuf te fan indi liir ba nag
ko mën na ko jox xaju fi ku mën a ëpp asamaan suuf nag mën na ko ëmb wasa kursi sama toogal sées boobu nga def xam nga jigéen mooy sées xam nga sées di fekkal yu yor noonu du sées ngay nelawee fa ngay yee sées sa bopp asamaan suuf bopp ndey baay wase sawaatu mooy baay ànd mooy yaay te li ëpp na xam na ma dama ëppale tey de xam nga la sekk ma dama ëppale la baay ginee tuuti la yaay ginee tuuti waaye bi leen foog ngante moom yaay dafa ginee tuuti baay ginee tuuti ñu boole ko lii ñëw ngante boole ñaar yu man ma xam sallallahu alayhi wa sallam loolu xam-xam la moo tax lii nga bàyyi ko mën a am moo tax bàyyi ñu ko xamee mu koy jàngal gars yi nag bàyyi ne ko ahlan bihi is ummila ahlan bihi il unsila mu fakkaman mu bajj la ka fakk kullu rusul ahlan bihi is ummila ahlan bihi is unsila mu fakkaman mu bajj la ka fakk kullu rusuli xam nga wuy bi da ngay maslaa saxe ba pare ahlan maa ngay ndokkeel kan aminatu lu tax isum mi la ba ëmb yu dalal xam ñu ngi ndokkeel ñu ngi ndokkeel aminatu binti wax bi nag dafa ñu ndokkeel parce que moo ëmb nag ki nga xam ne moom bu feeñee rek àdduna leer kon ñu ngi ndokkeel voilà ñu nekk si ba mu juddoo ba mu ko sippi ba mu màggee nag ba ñëwul yàlla ma yónni ci yéen mu fàq man mu bëjee la nag ba mu taxawee nag la ne kaa yàlla ko kaa fatali naas gën na ñëpp di comme mooy kaa fatali naas léegi muy may saa wax bi bañ ko xëmbee bañ ko himbee ba màggee ci yonentee ba raw leen nag léegi yàlla def kaa fatali naas kal fa ko kullu rusuli dana yàlla gën ñëpp teg waaye fii may saa wax bi waaye dëgg-dëgg wax bii lan maa ko dëgg man bàyyi des is umbi la da ko zaatu umbi zato xappe bëtti la sifatan bay jàng wala ismatan yaay jàng wala kan fatal ëmbango ñett yi la ëmboon ci biir asal boobu asal moo koy ëmboon yaa la sifatan wala ismatan ka ñett ñii ñoo tawoon muy ëmb bi may bàyyi ak yaay ak ba dajee ñoo ci ëmb ga lii mooy ëmb ba ahlan bii is umbi la maa ko wax ahlan maa ko nag bii isa bañ ko wàccee ca xaqiqatul muhammadiyya mu nekk borom charia mu fakka man ca Ahmad ya mu indi ban tere moom bëcc lan xilaafatu bu ngay xaq mu xool ko nag fa bulu rasul dana koy gaa bàyyi xaq ci man sallallahu alayhi wa sallam aydan li binti li wahabin anjabat bil xitaami saafi sulaale wa hanian aydan li binti li wahabin foofu mu ne waaye tam mu ngay ndokkeel waaye tam di binti wax bi ñu ngay ndokkeel binti wax bi binti nag am ki nga xam ne mooy amee sa binti wax bi lu tax anjaba ba mu nga xamee ne mu anjaba bikk tamit sabi sulam bikk tamit sabi sulam la ilaha illallah bikk tamit ci nga xam ne moo tëj moo leen baax yi ku tëj mën a sa sama ko kon amee na moo jël drapeau bi sabaxat sabaqat fi faqaari kulla fataatin may ko fii sabaxat mooy jiitu na kum jiitu kulla fataatin bépp jiitu jiitu ba moo jiitu bépp jiitu maanaam moo gën ñëpp ci asal ci abal ci abal abal ci lépp mu war a raw moom Aminata boobu nag ndeysaan doo ko xàq la gars yi daw ki ëmboon affaire bi boo fii ci xàq gars yi ne woo dëgg waaye nag daa ko ni muy bàyyi bon su ko togg kooku mu ne wursu tuur yi wursu tuur dafa tuur Muhammadu fardun jawharun lañ yu qasama ok si doo kenn sallallahu alayhi wa sallam xoolal bàyyi lii lay bàyyi bi yënt bi naan ko wa sifatun wa ismun wa saatun wa kay waxaa xam nga fi yéen doo takkali ko bi ñeenti daje nag mu lañ ñeenti ci kenn ki nag Muhammadu fardun jawharun lañu qasama fii la ko fardul jaamia fu kenn ku daj la ñëpp sallallahu alayhi wa sallam koo ma lu sala say sa yonent bii
ko bëgg a gàmmoo xal dina moo ak bëj ba biig ñëw ca Baye Niass foo dem ku lu Baye billahi lazi laa ilaha illa huwa doo ko gis kaay ñu waxtaan gisoo ko te Baye bu daan gàmmoo moom jamono moom Baye danaa wax ne gàmm alhamdulilah gàmm gi mat na waaye alhamdulilah gaa yëpp ne alhamdulilah ba gaa yi alhamdulilah xam nga li mu teg mu ne gàmm gi jeex na waaye nag xam ne yëpp gàmm nañ waaye yéen yéen a faral yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen yéen a faral moom ku ko gis ku gis moom mu ngi gis moom ñu ne waaye yonent Adama nag voilà bàyyi toog ne Muhammadu moom day humdati Muhammadu moom day wasami mu ne ana kon lii dafa dem ana man dafay yow man as xaarkatam la xaarkat moo tax ëmb day xaar 9 mois kon kuy ëmboon ah bàyyi ko waaju Muhammadu humdati bàyyi jàngu Muhammadu wasali yaay jàngu ñu ànd ñaar bàyyi na ana tufel mën nañ ëmb as xaarkatam laa man bàyyi xam nga day xaar 9 mois di دام حمل هذه سهورا أكوها تزهقا لم تخصص له بسقام دام حمل هذه سهورا أكوها waaye du digg yow daama amul xaadi suul xakkawha daama mooy sax naa amul xaadi am bëgg yàlla yuntam soxna amee am bëgg dama sax na ci moom juróom-ñeenti weer yoo xam ne yëgul sax na ëppoon dara moom même tous di saatal lem si yëgul ak design xam nga jigéen boo ngay doom day jaf di tuf di xaax ndiku dem hôpital ci médecin yi ñoom dafa kii yeeg dafa galat dafa def néeg lii nangam nag yónni te fàtte amee na moom xam nga leen tuuti 9 mois te yëgul def moom dara sallallahu alayhi wa sallam léegi day wax loolu nag kon xam ngeen ne kon am na ku yomb kenn kon nekk foofu du jigéen góor lay doon góor bi te ëmb góor moo njëkk ëmb doom jëm 10 kon waxoon dëgg góor nii day ëmb doom 9 mois 10 mois 10 100 15 100 30 ans du ko yëg parce que moo tax parce que góor ku ma ëmb muy bopp te góor la war a doon jigéen moo tax ay ay tam lii moo fa bàyyi kon Muhammadu humdati Muhammadu wasari ana dafa di yow waaye wam nii nag lii leer sama doom yaa ko tuddee Muhammad fa wam nii Musamma ku ma ko tuddee Muhammad koy saahibul asma bu ndel mooy saahibul sifaati wal asmaai wal xilafati tabaraka wa taala yëpp yontu ma ko ma ko yontu huwa sifatu mooy yontu bi wa ismun mooy Cheikh Tidiane wa zaatun mooy ba wa xëy ba xaaw mooy borom ndaasu bàyyi gis moom mën a wëy huwa sifatun mooy yontaal Muhammad jënd ko jënd ko bu ismun mooy sifat ci bidaay wa zaatun mooy bàyyi def ci biir xilaaf waaye wa xëy ba xaaw moo fadd bi bàyyi ki fadd ci biir bàyyi te bàyyi ko jur sallallahu alayhi wa sallam lii damay wax kon ñu ngi sant yàlla baax maa ngi temps bi kontaan nañ toog ci Baye Niass maa ngi joxe déclaration ci àdduna bii su ngeen bëggee mucc bëggee am teraanga kaa leen kër Cheikh Ibrahim c'est ça Macky Sall mu baax mi nga xam ne mooy borom réew mi te gars yi di ko xas rek ndeysaan te mu ne ku baax gentleman dama toogal moom 5 minutes ne ko bu fàtte Baye Niass bu fàtte Baye mukk de bëggal Baye de bu kenn wax ba ngaa bañ Baye bëggal Baye bëgg na Baye de bëgg na Baye trop ba tuddee ko benn école bu mag gars yi di kaas tuddee ko benn port mooy 8 gars yi di kaasati mu dem ci jaale ji fu ne jaale ci biir Baye oo doo Baye da ka ñaral ci aéroport bu bees man ko yaa baax waa yow man du ma garanti man du ma sax ne dans la garantie yàlla nit mooy yàlla moo yor garanti danga ñaan nag ko yàlla fal tam sama ñaan man yàlla du ko foofu nag kon ñu ngi sant yàlla baax di la di gërëm Seexul Islam Alaaji Ibrahima Niass di ko ndokkeel guddi ak bëccëg
dund ak suñu ne yëpp bàyyi suñu wax ak suñu nopp yëpp bàyyi suñu dëkk ak suñu dëkk yëpp bàyyi lay nekk suñu gis ak suñu bañ a gis yëpp bàyyi suñu napp ak wax yëpp bàyyi suñu noy ak suñu ne yëpp bàyyi suñu jàpp ak tal yëpp bàyyi suñu ndaw ak toog bàyyi la suñu nekk ak yow bàyyi rek lépp bàyyi rek oh walaay loolu sax ko ba ci loo xam maa ngi déclaré ne taalibe yi liñ bëgg bàyyi xadd bi kon xadd bii su ngeen bëgg àjjana wàcc suuf si bëgg leen Cheikh Ibrahim te bëgg bàyyi moom tawoon am kër xam da ngeen làq ci kenn waaye ka nga làq mën a làq bàyyi la mën a làq bàyyi ko yëmu jeexal station mu nga làq waaw waaw boo dëggaa rek kuy làq ne làqu ceel nooy làqu ceel dugg soobu wala nga dégg ngay waa naan kuy làqu ceel kuy gëm na gëm yàlla yow nooy làqu ceel na gëm yàlla moo gisul bàyyi mooy woyal kon làqu ci bàyyi bàyyi woon la yàlla làqu ceel moom mooy ñeneen ñi wax naan ku bëgg a am nag gàmmu ko sëriñ ñëwal suñu dëkk tuub leen wax boobu yi rafetul rafetul tey nag bañ koy ni ko wax ñu tontu leen lamiñ woon na moroomam te tooñ baaxut tooñ baaxut tooñ baaxut te lamiñ woon na moroom li nga wax ni ay tooñ la te nekkul lu xam te man li ma gëm te man ko lay képp kuy gàmmoo te ñëw kër baay amoo gàmmoo xam nga iñaan baaxul mboolem kuy gàmmoo fii yëpp seen nit question li gàmmoo bàyyi na moom ay étranger say mbokk yi rek ñooy gàmmoo say doom say sët say jabar ñooy gàmmoo bàyyi na moom bii gàmmoo moom bu toogee ñëw xaj na yëpp a ñëw xeet xaj na ñëpp a tëj ci gàmmoo baay waaye kii ma ngoo morom bul iñaan alxasdu laa yusu ku iñaan nekk sang bul iñaan nag loolu bàyyi ah bàyyi taw fii di bind ay bind yoo xam ne kenn ko lu wax bii yuufin li Congo min Douala am na ko sa xol bi taxaw ah yi dafa day waar li Hankonka min banku jaa xeetum góor waaye nag asal wa ataala li tekkee na min këntu bi siir na yoo ko doo kan bant bi waaye kii gëm nañ kii la léeg-léeg yéen bu ngeen di gàmmoo sax nag diw ay benn naar ñaari naar jënd ko jox ko jëlee addaay pour ñu gàmmoo leen pour daan naari ci ñu moom dimbal leen ñun boo ñëwee ci ñun ke bàyyi si moom da ngay bare te day bare yi naar rek la bare bu naar yi jeexee mu bële joolaa yi joolaa yi pare mu sërëxul yi ah ñoom Hong Kong ñoom Bangkok kenn yëpp day bàyyi di bare ko te certain loolu waxoon ne mu ne ki ma wutu man sax bu ñëwee mboolee kenn at ñëpp leen daje waaw waaw loolu la أولهم هوسا وأهل زرمان كزادهم الخير في مهما وجاءني ربا كذاك موسى ووانقرا وجاءني منفرسي كذاك كبكلي وفرفروا أتوا كذاك هم جاءوا من الفيد رووا وقوم ظلما وكسنغا وفلان جاءوا وغالا أقصوا هنينا ورمسي جاءوا وكساسا والبي فرغوا لقاتي فأذانوا النصبي فأذر عادر فتي القبائل سقاهم القدم تجان القائل المنفع الكبير يرمي من بعيد يهني مقامه المكتم الفريد بين ترت إلى التملي وقصدي نصري دين المعيمن فيغني قدري بين جهد وما أمكنني نصور من كثرة الناس ولا العنول بين فسرت فورا قيفة ليدي كأن كل الخلق زاروا عندي mais sax ñëpp ñëw li may oote bi taxaw bi li ma taxaw lay taxaw woote bii moo ne kappaat bi moo tax ma ne law shibtu amma faydu basita wa atrakuhu asraruhu muhita soo ko weddee wa fulanun safranun